baraka kaay ngeen na sant ka nga ñëw Jadi murid wow. Kalian sudah kita tegur. Kalian sudah kita tegur. Kalian ñu tok fi rek. Waaw. Kalian dugg leen ci oto Ablaye bi yow ko duggoon kenn la wax ma duggoon kan ak bu baax ya jox avance non yeen ma la war duggoon dama xam man yow ko dugg lepp ko falé seen bokk su ngeen ko japp ngeen japp kon dal dañ leen ci gërëm di leen sant wax leen moom moo dirigé département teg ko ci suñu kanam ay nit ñu bëree ngi foon wante nag charisme ak mën a jiite mbooloo ak xam lu muy def ak bokk ci dëkk bi di liggéey ci dëkk bi di sonn ci dëkk bi di porte parole dëkk bi di porte parole kër ñang quartier ba nga xam ne moom la nekk loolu moo tax président Pape Diop ne sëñ maam nii laay tànn yéen ñi fi nekkoon ñépp nag ànd leen ci gannaaw ñi fi nekkoon ñépp nangu nañu ànd ci gannaaw kon nag dañ koy ñaanal yàlla rek ma may victoire yéen ñi nag yeneen mbokkam yéen léppam da ngeen cee war a jàpp waxuñu nga jàppandoo nag jàpp leen ci pour moo am député tey mën naa nekk juróom-ñett liste yi koy xëccoo kenn ëpp ci yaakaar diriger Sénégal en 2024 Pape Diop Pape Diop ku yaru la taalibe Serigne Touba la ndax sëñ Abdou Khadir la yaakaar ba ñu ci sëñ Abdou Khadir bi jógee mu jox ko ci sëñ Cheikh Abdou Khadir bërki dem bi mu ñëwee sëñ maam mii la àndal moo fëgg buntu sëñ Mountakha mooy talaata sëñ Mountakha recevoir mu wax ak moom ak mbooloo ba mu fa génnee directement kër sëñ Cheikh Abdou Khadir sëriñam la dem jóge fa dem kër sëñ Moustapha Abdou Khadir jóge fa dem kër sëñ Bassirou Abdou Khadir jóge fa dem sëñ Modou Mokhtar bu Daara Khoudoss jóge fa ñëw ci sëñ Abo bu sëñ Fallou jóge fa dem ca sëñ Cheikh Mbaye sëñ Cheikh Say Mbacke bu sëñ Soyib jóge fa dem Mbacke xewar vers 1h du matin jaale kon kii dafa am lu ko président du doy parce que 2024 président wax na ko nee na foofu la jëm te dafa bëgg a ànd ak yow ba 2024 wan président bi kan la di ñaan yàlla ñu àgg fa moom ay responsabilité ba ñun ñii ñëpp ñu mën cee xewal loolu daal leen daan soññ di leen ci gërëm di wax nag ne kii ñun xam ni ndax man maa ngi milité ca Mbacke wante teew sama kër gu mag a ngi fii ci marché Mame Binta dama am kër Mbacke am kër marché Mame Binta sama ñaar soxnaa ngi fii ci kër gi benn soxna bi mu nga fee Mbacke damaa liggéey ba retraité fonctionnaire kon xam naa baax li may wax kon kii bu ko tànnee am na lu tax mu tànn parce que Mbacke Touba dafa am li si war a tànn ñu jiite boo ko defee liste ma du mën a baax am yaakaar yi ma am ci yaakaar bi moom nag yàlla bu ko yàlla tas ci dara gi sëriñ bi Rasulullah sallallahu taala wa sallam yàlla ñu yàlla dimbale wasalaam ñii kar ñoo ñu dañoo déglu sa émission yow wax na yow yaa ngi fi Touba moo tax ñu daw di la kar bëgg nga ñëw ci place bi ma ñëwee nag fekk naa lu kaw sama ñëpp samay bokk rek laa fekk ak ñi nga xam ne samay mbokk soxna lañ ndax kaar yi ku ne xam ne fañ daa taxaw buntu kër Mame Bousso Mbacké lañ daa taxaw ci soxna si fa la dëkkoon moo xamante ne ñoom bu baax waaye garage bi moom damaa bokk membre fondateur garage bii sëñ bii doon wax léegi kii nu mu tudd Diouf wax na ba léegi xam naa ne ngeen ko déglu ci rajo bi ndax fii bi fi daan nekk xeex la woon mu mag
waaye sëñ Fallou si mot laa man ab taalibeem laa moom taalibe sëñ Tuubaa la bi mu engagé kilifa yu bëri dañoo ragal waaye man fu baatu sëñ Tuubaa nekk buñ ma ko doon rey dina engagé ko baat boobu ba transporteur yëpp kombaloo kaari si mot laa yi ñu dem ba ñu commune bi ma faa def réunion man maa engagé sëñ bi ne ma yaa fa yor kaddu sëñ mot laa ma xeexal leen ba ne leen yéen ñi ñëpp waxu leen dëgg parce que. Mbaye Niang nee na maanaam mesure maanaam kii sama teex la fi bu nekk député xale yi wante say yëpp ku ci ne gis na la maye xale yi ku jabar gis na la may na am ci ay jabar waa xanaa neex waaw léegi dina néew ndax maam may neexu leenam maam may neex na leenam alaaji maam may neex na leenam maam may neex na leenam kii mooy taalibeem Sëñ Tuubaa bu baax bi président Pape Diop boo ko gis-gis investi ko ci liste bi mu nekk tête de liste bëgg a nekk xoolal bu demee assemblée nekk député assemblée nationale mbedd yi ñu taa ci marché Ocass ku ne xam na ak jàmbaaram Alaaji Maam Mbaye Niang ku ne xam na jàmbaaram ku ne xam na bëgg Sëñ Tuubaa ku ne xam na bëgg Kër Ñagam ku ne xam na ni bëgg na biir Touba xoolal mbedd yi ñu taa dina ko fa kaas di ko kaas di ko kaas di ko kaas ba di ko kaas di ko kaas di ko kaas di ko kaas ba mu sa bu soobee yàlla commerçant yii ñëpp lay jàppale opérateur économique yi dina leen jàppale marchand ambulant yi dina leen jàppale jigéen ñi di xolli gerte nee dina leen jàppale ci jëm Touba gi nii taalibe Sëriñ Touba ba ngi nii sëñ bi sama yaay ne ku la xam bu baax la te soxna maa ne yaroo soxna Bali sa diggante moom xam na ko bu baax ma nga ne toog ma nga daa xaw a taaj waaye nee na bu baax la ma xam moo ma gën a encouragé seen ba jàppale ma ne ma kii bu dee moom la bu ko bàyyi moom mi ngi leen doon ko gis léegi la ma woo su naa dañ ko gis kon di leen wax ne ah jàmbaar léegi tamit am na jàmbaar bi fi toog de day galo ñang jàmbaari partout gi jàmbaari bëtu gis-gis gi day galo ñi ñi partout bu ko wëru moo la ko Alaaji Maam Mbaye Niang nii ah kon nag mbir mi mooy lan ko jox ma kaddu ñu wax ci biir parti jërëjëf soxna si kaddu rafet na waa kon ñu wéy ne programme nag ay xale yu mën a nag waaye mag ñi moom am na xale sax am na ñoo xam ne mënatuñ leen waaye nag ay dafa bëri nañ góorgóorlu rek ndax bu mu am sëñ bi jàppale bu baax bu xëyee ñun ñëpp suñu tànk te yow lañu yor ci ñu jàppale ñu jàppale wasalaam ndaxte nag ñu lay jërëjëf soxna Ndiobo jërëjëf kaddu yi rafet na kaddu yi rafet na waaw kon kii nga xam ne jërëjëf jërëjëf maire waa marché Ocass waa Touba Mosquée ak dégloo waay mais pour ñu leen waay la jeunesse ana xale yu bëri man ana xale yu bëri ana jeunesse su marché Ocass ana xale yi bëgg jabar mais dégguma dara xale jigéen yi bëgg borom kër lañu ana xale jigéen yi bëgg borom kër yéen a ko wax de gis nga jàmbaari Kër Niang gi kay nga gi jant bu nekk député assemblée nationale xale yi amul jabar dina leen wutal lu am soxla xale yi amul jëkkër dina am jabar. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax ni ñun jeunesse Ocass politicien bu nekk dikk na fi jaay ci suñu doole nax ñu guddil la ba jëgëm caravane benn yi tamit ñëw suñu bopp politicien bu nekk ñëw na fi pour bëgg ñoo yóbbu mais booyee dafa lànk ne du dem
dem fenn ndax chaque jour yi ñuy nax ci loo xamante si ay man tey da ngay dem caravane bay bëgg a dee 1000 francs sax doo xam boo dikkee si ñi ngay sonne yow yaay di jënd sa xaalis bopp pour doole wala nga naa leen sax mais loolu nag man moom dañoo jël suñu décision yoo xamante si dañuy loolu du fi am booy bu ci nekk damaa toog booy yëpp ngi nii ren caravane dañ leen a woo ba sonn 1000 francs 2000 bii nga ci wut nit dawal na otom ba fii la dëkk tout pare ne ñu ñëw leen ñu dem caravane mais booy danoo lànk ndax génne na xaalis sax nañ ko ne ko ren moom boo mënta génne loo xamante ni di nga ko jox lu nëttee sa gën suñu bopp du deman kenn ndax lu nekk ci mën a am xam nga man nañ ñu ba tey ci ndax yoo xam ne suñu yaay dañoo wax bay bëgg a dee mais ren moom dañoo jël suñu décision mais dañ lay ñaan boo bëggee ñu ànd ak yow jàppale la suba boo bëggee ñu caravane ak yow suba si kaw bu ñu kenn naxul waaw suba bu ñu kenn naxul boo bëggee ñu ànd ak yow caravane ak maam Cheikh Ba soo gis naa koñ bi li fi nekk lépp ñun ñoo koy liggéeyal sa bopp ñooy réglé suñuy canal bopp di defal suñu bopp chaque jour ñooy defal suñu ay canal yaay xeexal waa Touba amul ku fa dem rek sa bopp nga fa dem xam ngeen ne mbeddi Touba yi nii mu mel jékkut jaaduwul rafetul rawatina yéen ñi dëkk Mar Diokar fi ne bu tawee ñaari yoon rek daanaka dootu leen dëkk seen kër yi wax naa ko waxati ko waaye nag nit ñi ñoo war a jël seen i engagement xam ku leen di nax ak ku leen du nax ndox mii yéen a ci bàyyi seen bopp jëlee seen carte yi ngeen wateel koo xam ne lu ngeen ko wax mu def ko dem assemblée di xeex ak a xuloo ñu wari oto nga dafa nga ñëw ñu fu jëriñ da nga fay dem nekkal fa suñ Tuubaa waa ko suñ Tuubaa yi man nag loolu laa fas yéene te defe naa ne Thierno yow loolu xam nga ko ndax nii nga xartoo ji ma yow fii daanaka ca takkusaan ba léegi maa ngi woon benn ma jaar damay dëppaat ñuy jokkoo ba baax loolu rek mooy tax ma nga xam ne man am naa engagement ñëw ba gis ci li ngeen nekk xam nga wax ji neex na waaye li ma bëggoon a xam benn yi wër na seen kër yi am naa yàqin ci ne bu tawee ñaari yoon leen fi jaar yi kenn duñ dem kenn loolu moo gën a tax ma sonn ci ñëw xam li ngeen di jàngoon teel dafa mujj sax am na ñoo xam ne dañoo yàkkam doon bëgg a def man leen déedéet kon da ngeen xam ne li bàyyi ko laa wax man de du ma di kenn daal as gor laa damay wuti ne su ma amee lu wax dinaa ko bokk ak yéen su ma demul assemblée daal si nit ñi la waaye man dinaa koy def su ma yéene wax leen li ma bëgg ñu dem ànd xeex ko ndax carte yi mooy tax ñi ngeen di faj faju ndax ñii fi ne yàgg nañ fi te defuñu leen dara moo leen député yi nga xam ne ñu ngi wëraat di laaj kenn ku ne jaaroon na ko parce que kenn mosu fee teg tànkam kenn mosu fee teg tànkam man nag dema bu ma ñëw naa fi te bu ma ëllëgee du ngeen ma mooy dinaa fi ñëw te fas naa yéen sama ànd ak yéen du élection yi doom lu ngeen nekk su ngeen ma ko xet nay man loolu laa gëm ci loolu laay dox na seen xel dal da ngeen sensibiliser ba ne yéen jigéen ñi bu wote jotee bu ngeen amee problème tax jar na ngeen wax ma indi leen ay oto ngeen dem wote ji te siiwal leen parce que mbooloo mooy doole Touba dañuy wote di kenn boolewu leen ci réew mi làkk leen loolu dee leen wote di woteel ka ngeen bëgg mu jëriñ leen waaye di jógee Dakar wala nit tëdd ci kaw état am tëju ngeen woteel ko mu dem tëju ci état bi leen ko gis leen ko dégg la mu jëriñ yow daanaka semaine bi yëpp yaa ngi ci sama kër waaye waxtu woo di jot bëgg mooy fekk am naa lu ma tëjoo de waaye nag nit ñi ma bàyyi ci benn kon Thierno sama xol seet na bu baax li am ñoo ngi sant yàlla sant sëñ bu baax li may ñëw nag dama ànd ak ay kilifa sëñ Fallou Mbacke bii ñu ak Fallou Seet bi ak Khadim Ndiaye ñoom nii ak Mor Cissé ak dama soxla si ñu yor toog a jaw seen ak Mama Seck ak Abdou Fall ñi nga xam ne seen borom commerçant ñooñu nag ku ci ne su ma doon bëgg dikk fii dina bu tawee ñaari ci commerçant yi mën naa ko demal xoolal ma fekkaat ñoom ñii loolu doo mën a maa dañu ko wax kon na seen xel dem maa ngi leen sant maa ngi leen gërëm ba beneen yoon jërëjëf. jërëjëf kaddu yi rafet na macha allah.